ñëpp maa ngi sant ñëpp tey bésu mbégte la man maa ngi tudd Moussa Ba coordinateur départemental Union pour le renouveau ma nekk aussi conseil département de Kër Massar bokk aussi ci association boo xam ne bii mooy mobilisation et de réconciliation bu département de Kër Massar président Pape Ka jiitu ko ak Matar Diop. tey nag waa COJER ñoo ñu invité woon ñu ñëw fi ndogu ñu xam ne aussi c'est grand jour jeune département de Kër Massar yëpp ñëw nañu daje fi tey ñu def ndogu ñu xàccandoo doorandoo xam ne aussi am na fi ñu jëm te fi ñu jëm amul kenn koo xam ne kii moo ko moom ku dul le président de la République Macky Sall. donc am nañu yaakaar aussi suñu jeunes yi ñu gis tey ñu takku ñu ñëw fii jeune département bi yëpp ak tous les partis alliés ak tous les APR ñu daal di ñëw fii ñoom ñëpp am nañu yaakaar 2024 daañu am victoire bu soobee yàlla incha allah. et bu loolu passé aussi di rafetlu aussi di remercier président Ahmed Ka nga xam ne moo jiitee COJER bu département de Kër Massar di remercier toute la jeunesse du département de Kër Massar entité yi bëri nañu mënuma leen lim te mënuma lim kii bàyyi kii waaye xam naa ne jeunes yi mel na COJER bëri na ci département de Kër Massar et kenn ku ne yaa ngi massifié pour président Macky Sall mu amee ndam ci 2024. donc ñoom ñëpp maa ngi leen di sant maa ngi leen di gërëm et surtout nag leader yi nga xam ne dina nañ fii nekk ay grands responsables comme honorable Pape Ka honorable Oulimata Ndoye honorable Matar Diop honorable Khady Gueye Laye ak ñoom Assane Silla ñoom ñëpp ñëw nañ fi fekkee et du ma fàtte aussi monsieur le maire Moustapha Mbeng député maire Moustapha Mbeng ànd ak Matar Mbeng coordinateur sud nga xam ne ñoom ñëpp ñëw nañ fi jël parole wax boo xam ne bi am solo la xam ne ñun lu ñu gis nii man de sama xel dal en tant que doyen en tant que mag nekk ci bokkati Kër Massar nekk ci benn bokk yaakaar di xar suma tànk tubéy pour liggéeyal président Macky Sall mu am ndam am nañ yaakaar te man bu ma tëddee dinaa nelaw parce que ñun mag nag dañuy toog gis loo xam ne li xel ñu gis waaye xale yi ma gis nii surtout waa COJER élan bi ñu gis kenn mënul leen arrêté ndam rek. jërë ngeen jëf.